asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñetti fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul talaata ju nekk nag dees cee tere wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njëggal ak jàmmi àddina ak alaaxira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal aaxira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal aaxira xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu genn wàllu guddi gi wéyee wala xaajum ñetteelam sunu boroom dina wàcc ci asamaane àdduna si daldi wax ne ndax am na kuy laaj nu jox ko ndax am na kuy ñaan nu may ko ndax am na kuy sàkku njéggal nu jéggal ko ba keroog suba gi di fenk xaddis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida mada shatru leyli aw sulusa yanzilu llahu tabaraka wa taala ila samaai dunya fa yaqul hal min saailin yu'ta hal min daa'in yustajaabu lah hal min mustaghfirin yughfaru lah xatta yanfajira sab'u rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam na tàbbi 6h11 di juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn, tisbaar 13h34 di benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent, takkusaan 16h34 di ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent, timis 18h49 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent, gee 20h0 di juróom-ñetti waxtu yu tegal dara. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dina fenk 7h25 di juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom, di so 18h45 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.